mbokk julit yonente bi saa sallam nee na aktharu man yamuutu min ummati baada qadaai llahi wa qadarihi bil ayni samaw xeet li ëpp ci ñi nar a faatu boo seetantolee ci bët lay jaare ci cat lay jaar li ëpp ci samaw xeet bu ñuy faatu cat moo leen di faat subhanallahi alazim wax jooju mbokk julli di boo ko booleeg waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni cat de bu jàppee nit te bàyyiwu ko mën na koo xirtal ba yéegloo ko ci kaw montagne rek mu allawti ko xaru allahu akbar xam ngeen loolu mbokk julli lu doy waar la cat bu jàppee nit mën naa yóbbu nit ki ba muy yéeg ci kaw étage ndax mooy aw montagne rek allawti ko daal di daanu xaru te kenn du xam kii lu ko tax a xaru fekk cat rek a ko jàpp kon xam ngeen ni cat garaawaay bi ëpp na niñ ko doon foogee kon xam ngeen ne làmmiñ wala ñii di wax làmmiñ ñii di wax cat ñii di wax bët ëpp na niñ ko doon foogee imam ahmad nettali na ci musnad asma binti umaysin nee na yow yonent yàlla bi sa doomi mbokk mii day muy jaafar ndax asma moo nekkoon soxna si jaafar mu ni ko sa doomi mbokk mii day di jaafar day damaa yaakaar ni cat da leen a jàpp ñoom seen xiibonaay bii ak seen tànk yu sew yii ak benn ñaar ñett rek ñu feebar damaa ragal cat da leen a jàpp waaw est ce que mën nañ leen a moccal yonent bi ni waaw mocc leen falaw kaana shay'un saabiqa alqadari la sabaqathu al ayn su amoon loo xam ni vitesse bi muy daw gën naa gaaw dogalub yàlla cat lay doon wax jooju nag mbokk ji di xam ngeen ni ku ko bàyyi xel di nga xam ni kon cat gën naa garaaw fi ñu ko foogee dogalub yàlla ak nim mel nga xam ne dara melut ni moom innama amruhu ida arada shay'an an yaqulu lahu kun fayakun sunu borom bu nammee mbir kun lay wax rek mbir ma nekk ñu ni cat vitesse bi muy daw xaw tuuti kon ñu ni su amoon loo xam ne day gaaw bay jëkkanteeg dogalub yàlla cat lay doon diw ak wotom bi ndeke catu ga ko te yëgoo ko diw bu ngeen gisee këram gi ndeke catu ga ko te yëgoo ko diw de ni mënee mokkal moom de balaa ay moroom mokkal mu mokkal bale ndeke catu nga ko te yëgoo ko lépp loo xam ne yaa ngi koy wax muy lu baax lu jëm ci sa moroom julit waxal ma sha allah la quwwata illa billah man nag ñi ma gën a yërëm ci cat mooy jigéen ak gone ñi ma gën a yërëm ci cat mooy jigéen ak gone la waral jigéen mooy xam ngeen jigéen dafa bokk ci ni ko suñ borom bindee daa bëgg aw tagg jigéen moom lay gën a mën a indi cat moom la gën a bëgg muy aw tagg wala waxal ko lu baax loolu defe naa ñun ñépp xam nañ ko jigéen bëgg na lool aw tagg bëgg na lool ñu waxal ko lu baaxam bëgg googu mu ko bëgg nag waral na fi mu nekk nii boo moytuwul ba koy cat di dugg sax du ko yëg li tax gone mooy xam ngeen ni gone matukaay yi nit war a jël ci musloog moytu moom du ko mën a jël dinaa tiit lool nga gis nit am doom mu di liir bu xonq cooy yi nga xam ni kii mënalagul boppam dara nga jël ko def ko ci sa profil moo xam ca WhatsApp yàlla moo xam ca Facebook la yàlla xam ne ni man su ma ko gisee sax damay tiit am na sama benn waaye ba ma ko gisee mu def ko ca bis ba ca saasa laa ko woon ni ko dindil lii baaxut yow fi mu nekk nii loolu boo ko defee gone gi yaa ngi koy catu te xam ngeen ni moyen de communication bii xew tey WhatsApp Telegram Facebook ak yeneen yi nga xam ne moom lay àndal ba ci internet ba ak yu sew sewaan yépp boo seetloo benn mbir ngay jàllale ci ay minute ay millions ngi doomu aadama man koo gis kan moo la wax ku koy catu ma nga ca kan moo la wax ku koy bëtu ma nga ca saa nga gis nit yor doom yow de sa doom ji dafa am poids gis nga feebar daal di koy dugg yow sa doom ji moom kawaram gi rafet na de gis nga feebar daal di koy dugg yow di sa xale yi dañoo njool dañoo gàtt dañoo am yaram dañoo xeeti waxin yooyu musiba la joo xam ne mën nga koo wax rek mu daal di ndekete cat daal dina koy dugg mbokk jullit yi kon ñu bàyyi xel ni ak nit mën naa catu ba catu boppam nit mën naa catu ba catu boppam saa sax di nga wax ba catu sa doom yow sa doom ji nga jur moom kay nangam moom kay xel mi ni mu neexee ndeke catu nga ko te yëgoo ko moom kay ni mu sawaree nangam ndeke catu nga ko loo wax waxal ma sha allah la quwwata illa billah
nit mën naa xool ci seetu gis boppam catu boppam. borom xam-xam yi dañuy nettali benn buur bu ñuy wax Suleymaan ibni Abdul Malik. Suleymaan ibni Abdul Malik bis bu mel ni bisab tey bii di ajjuma ci la faatu woon, bisub ajjuma, ginnaaw bu amee ci xilaafa gi ñaari at kese kese, di xalali góor, yàlla may ko taar, may ko alal, mu di gone nekk buur. ci li borom xam-xam yi nettali benn bis mu daal di seetu mu ne yonent bi day dëgg ab yonent la woon, Abubakar day ab siddiq la woon, Omar ibn al-Khattab day faaruq la woon, Othman wax a wax ba àggal mu ne waaye dëgg nag Suleymaan ibn Abdul Malik nag yàlla defal na lay may nag gone gu tuuti yàlla may la alal may la taar def la nangam. nee nañ bis ba mu ko waxee balaa muy dellu si rek génn na àdduna. هذا النور شفاء صدور قاد وعطر كل لسان وهنا حلقات الصديق قلب ينبض بالقرآن وهنا حلقات الصديق. mbokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aktharu man yamuutu min ummati ba'da qadaa